seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lu fas yéene rek di indi lenn na ci xar baax yi ak karaama yi sëñ Abdul Ahad suma digganteeg fii ak màggal ga muy xar baax yu wér yu wóor yoo xam ne du demalente ak fekkalente lu ñu ci wax rek danañ wax fañ ko jëlee ak fañ ko sukkandiku bu amee ay seede ñu indi seede ya doonte sëñ Abdul Ahad nag daana wax ne xel du ne gàññ may jëfandikoo baatin moom nee na xel du fi nekk ne gàññ muy jëfandikoo baatin bari na lu mu doon lijjanti ci xel la ko daan lijjanti waaye nag léegi-léegi suñ borom mooy terale jaamam bi awliyaaw yi ay karamaat yuy jaar ci seen loxo moo tax ñu ko wax te sax alxuraan yi day nettali ay karaama yu am moo tax kon ñu nañ ci indi yenn nag suñu waxtu bi may rek ñu jël genn karaama leeral ko am mbindit xasiida yi bind incha allah danañ ci ñëw mooy itam di ko firi ndànk-ndànk ndax sëñ Ahad bind na lu bari surtout ci wàllu way jël na bayit sëñ Tuubaa defar ci ak xasiida jël na ayat alxuraan defar ci xasiida ak yu demee noonu loolu danañ ci ñëw xikmaam yi sax muy wax yu saag yu am njariñ danañ ci ñëw waaye bi ñuy indi tey booba lu mu def la te booba ndaw la te booba ci ñëwuk Sëriñ Tuubaa la bi Sëriñ Tuubaa wàcc bi liggéey ñu jële ko Njaaréem di ko indi nga xam ne sëñ bi altine yoorub altine fukki fan ak juróom-ñett ci muharram la wàcc liggéey talaata ci guddi di guddik àllarba ñu koy suba di àllarba di xisroona muharram ñu indi ko Tuubaa guddi googu di guddik xisroona muharram ci la xar baax yi am maa ngi ko déggee ci sëriñ Abdullahi Jaxate wali wu mag woowu borom xar baax yooyu nga xam ne yaakaar naa ku nekk Tuubaa gi moom xam nga ko di doom ci sëriñ Hamsatu Jaxate njëkk a nekk premier xalifa sëriñ Hamsatu Jaxate bokk na ci karaama yooyu rek moom sëriñ Abdullahi Jaxate moo njëkk a wax ne moo wax ne Amérique de seen bâtiment yi fa gën a gudd day daanu ba mu koy wax booba kenn xamutoon yi xewoon 11 septembre dina xew ba bâtiment yi gënoon a gudd daanu sëriñ Abdullahi Jaxate bi muy nettali xissa bii may bëgg a wax bi mu koy nettali booba soxna Xadiba ñu jur sëriñ Cheikh Xadiba ak soxna Saaxiratu ak soxna Kinne ak sëriñ Fàllu moom fi Abdul Ahad te teel a wàccu liggéey juddoon 1954 soxna Xadiba moomu moo daan defar bu màggali Tuubaa jegatee ay gato di ko séddale waa kër sëñ Tuubaa yi ak lenn ci ceex yi wàll ga jëmoon ci sëriñ Abdullahi Jaxate man Basiiru Ture mi ak Cheikh Abdou Guèye moom soxna Kinne moom fi Abdul Ahad ak sunu tante ñuy wax tante Aimé Diouf ak Maguette Sàmm moom Baye Cheikh Sàmm
ñun ñeent ñii ñoo doon yóbbu wàllu sëriñ Abdullahi Jaxate ñu fekk ko këram gii ci Daarul Minaan bañ demee ba jox ko loolu soxna Xadi ba doon joxe mu tàmbali di waxtaan ci sëriñ Tubaa di waxtaan ci sëriñ Tubaa di waxtaan ci sëriñ Abdul Ahad keroog sax wax na fa ci peste bi amee njaareem ba mu méttee bayit wu sëriñ Tubaa joxe woon ne buñ ko jëfee koo jëfandikoo da nga mucc ci peste ba ma laaj ko bayit wa mu wax ma xasiida ka nekk jàpp naa ko ci jotaay boobu waaye day nettali ba àgg ci ne bi sëriñ Tubaa wàcc buñ koy jëlee njaareem di ko indi Tubaa nee na guddi googu te mooy guddi Isroona Muharram guddi ñaar fukki fan sama xarit ci 1346 nee na da tëdd ak xiblaat ñu bokk benn lal buñ tëdd nee na ñu jékki-jékki ba mu guddi xiblaat na ko fëkk Abdullahi Jaxate jugal indi nañ sëriñ Tubaa Tubaa nee na mën a ko bàyyil lii ngay wax sëñ Alsaan Jaxate moo leen daan jàngal seen néeg yi nee na ñu fës ne ko sëñ Alsaan mi ngi dégg nee na sëñ Abdulahat na waat tekk ba mu yàgg mu ne ko fëkk Abdullahi Jaxate jugal indi nañ sëriñ Tubaa Tubaa nee na ko bàyyil li ngay wax sëñ Alsaan Jaxate mi ngi nii duñu dégg waxal ndànk balaa ñëw sëñ Alsaan Jaxate dégg ba muy ñetti yoon nee na mu jékki-jékki na tekk mel ba mel ni ku fi nekkatul na tekk ab diir sëriñ Abdullahi Jaxate nee na di ko sëriñ Abdullahat waxee ñetti yoon ne ko sëriñ Tubaa Abdullahi jugal indi nañ sëriñ Tubaa yoon bu ci def mën na ko bàyyi li ngay wax sëñ Alsaan Jaxate mi ñuy dégg te mooy sëriñ bi leen doon jàngal nee na seen néegi ñoo taxaloo ni ab dongo rek dërëgalee sëriñ bi koy jàngal nee na diir bu ci yàgg sëñ bi waxaatul dara diir bu yàgg nee na sëñ Abdulahat ne ko dem naa ba ñëw ña ngi ko def te ron béb ga mbaaral ko fa allahu akbar nee na ba ñu xëyee suba lañ dégg xew-xew bi ñu ne sëñ bi jëlee nañ ko njaareem indi ko Tubaa sëñ Abdullahi Jaxate nee na si ñu ko rëttalee te li may wax Cheikh Abdou Gueye témoin la ci tante Aimé Diouf témoin la ci Maguette Samb témoin la ci ñun ñëpp ñu ngi fi te yàlla nañ ci gën a yàgg nee na sëñ Abdullahi Jaxate nee na ba ñu xëyee suba nag ba dégg xew-xew bi ma ne ko noo xamee ne sëñ Tubaa indi nañ ko Tubaa sëñ Abdullahi Jaxate moo laaj loolu sëñ Abdullahi ne ko xet gi moom a xeeñ mbokk yi xar baax bii karaama bii miracle bii sëñ Abdullahat def na ko waaye xam ngeen lu ci gën a yéeme mooy bi koy sëñ Abdullahat def booba sëñ Abdullahat ndaw la booba sëñ Abdullahat fukki at ak ñett lay am fukki at ak ñett ak ay weer rek lay am booba sëñ Abdullahat fukki at ak ñett bi dapt la am fukki at ak ñett di fekk ñetti weer ak fukki fan ak ñett di sëñ Abdullahat def xar baax bii di wax ne indi nañ sëñ Tubaa sëñ Abdullahi Jaxate ne ko noo ko xamee mu ne ko xet gi ma xeeñ wax ko ne ko dem naa ba foofa nañ ko def feroon béb ga booba sëñ Abdullahat mi ngi am fukki at ak ñetti weer ak fukki fan ak ñett ndax sëñ Abdullahat mi ngi gane àddina ñaar fukki fan ak ñett ci aw kori ci 1332 sëriñ Tubaa ñu ngi fi jugee ñu ngi ko indi ñaar fukki fan guddik ñaar fukki fan ci kaw xarit 1346 diggante boobu boo ko xoolee lii ma wax la lay jox fukki at ak ñetti weer ak fukki fan ak ñett bu dee ci dafa tubaab yi sëñ bi ñu ngi gën a àddina septembre la 14 septembre 1914 boo ko xoolee ba le 19 juillet 1927 fukki at ak ñett ak juróom-ñeenti weer ak ñetti fan kon sëñ Abdullahat bi muy doon gone majeuragul doonagul mu kàllaf la def xar baax bii moo tax sëñ Moodu Maamun ñëw wax ko ca wayoon naa xaafal inaayata wal wilaayata xabla an
daal ni fal yaxdaril xumrul li fi yatakallamu wala fal yaxrasil xumrul li fi yatakallamu mu ne Sëñ Abdou Lahad làq na al inaaya làq na al wilaaya xabla an ay yabluqa lu njëkk mooy mesure daal ne nag kon dox bi xamul na moytu wala dox bi xamul na noppi mbokk yi kon xar baax ji rek laa doon indi Sëñ Abdou Lahad def ko Sëñ Abdou Lahad Jaxate nettali ko ma fekke ko Cheikh Abdou Ahad Gueye mu soxna ki ne fekke ko Tante Aimé Diouf fekke ko soxna Maguette Samb mu Alhaaji Cheikh Samb fekke ko kon mbokk yi ñu xam ne lii nag ngeneen ak suñu borom la moo koy may fu ko neex incha allah lu mu fi wax rek danaa wax fu wér fu ma ko wóor fu wér fu ma ko teg bañ xam ne du ay waxantu waaye wax bu wér la yu am ay seede yàlla nañu ko yàlla xayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ñu leen loolu ñu dégg woon ci sëriñ Abdou Lahad Jaxate te mooy bi sëriñ Touba di ñëw Touba ci 1346 di ñëw fii mu nekk tey booba sëriñ Abdou Lahad daf koy yëg ci baatin ba wax ko sëriñ Abdou Lahad Jaxate ba bañ xëyee sëriñ Abdou Lahad Jaxate ne ko noo ko xamee mu ne ko xet gi moo ma xeeñ démb nag bu ñu koy wax dañoo juumoon ci bi ñuy wax at yi sëriñ Abdou Lahad amoon bu dee ci wàllu ati weer wi dañoo waxoon fukki at ak ñett ak ñetti weer ak fukki fan ak ñett loolu la ñu waxoon waaye li wér mooy booba Sëñ Abdou Lahad mi ngi am fukki at ak ñett ak ñetti weer yu manqué ñetti fan wala ñeenti fan ndax le 23 muharram ji rek le 23 muharram rek la waroon a am fukki at ak ñetti weer yu ma sëkk kon mi ngi noonu bu dee ci dafa tubaab bi tamit moom itam naka noonu dañ koy juumoon ñi ngi waxoon ne sëñ bi mi ngi am booba fukki at ak ñett ci weeru tubaab ci atu tubaab yi ak 9 mois yu teg ñetti fan waaye la gën a wér la wér mooy boobu seen daal mi ngi am fukki at ak ñaar ci atu tubaab yi ak fukki weer yu teg juróomi fan kon dañoo juumoon loolu lañ doon leeralaat kon Sëñ Abdou Lahad bi muy def xar baax gii daal booba ñi ngi am fukki at ak ñetti weer yu manqué ñetti fan wala ñeenti fan bu dee ci atu tubaab yi mi ngi am fukki at ak ñaar yu teg fukki weer ak juróomi fan kon loolu leer na ñu ñëw nag ci li ñu indi tey ci bis bii tey nag dañuy indi ñaari xar baax yoo xam ne nii Sëñ Abdou Lahad def na ko benn bi sama waajur moo ma ko nettali Alxaaji Cheikh Touré te yàgg na ak Sëriñ Abdou Lahad man wax na ma ne bi may ànd ak sa maam boobu moom nee na mu ngi am fukki at ak juróom-ñett Sëñ Abdou Lahad am ñaar fukki at ak ñaar nga xam ne Sëñ Abdou Lahad ñeenti at la ko magee Sëñ Abdou Lahad 14 la moom 18 la moo ma nettali te nag danaa fi nettali loolu sëñ si bi mu Sëñ Abdou Lahad yàlla na ko yàlla yàggal ko wér ko te wéral ko moo ma ko waxoon te am bis lu ma doon laaj mu ne ko sama baay neewoon na ma mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma Sëñ Abdou Lahad neewoon na ma booy waxtaan ak gone bam ne ma saa baay nee na may ko nopp te xam ne waxatul waxi gone waxi mag lay wax waaye sama baay moo ne ma Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu def ñu ngi neew nee na ku ñu wax Yuga Faali Mbuub booba chef de gare la woon te ngin ngi neew booba nag ñu ngi neew saxaar gi dox na lool ndax moo nekkoon deuxième capitale du rail loolu yàgg na
avant les indépendances nee na yu ko faale bu ñu télégramme ko affecté ko mu war a dem lu urgent te yu ko faale bu bëgguta dem nee na am ñu ne ko Cheikh Touré de sëriñam bi ñëw na fi ñu ngi fi fan yi te ngaa dem ci sëriñam boobu mu ñaanal la boobu fi daal la ñuy wax yu ko faal alaaj sax ne yu ko faale mu ñëw ci moom wax ko ne ko dañ maa télégramme bëgg ma affecté lu urgence tey te wax di yàlla bëggumaa jóge fii nee na alaaj sax nee na mu yóbbu ko ci sëriñ Abdou Ahad nee na bi ñu àggee mu wax soxlaam ñu ko dañ maa télégramme ñama damaa war a affecté muy lu urgence ma war a dem te su ma fa yoon toog fii neen seen daxat ne ko da ngaa bañ a dem rek mu ne waaw mu ne ko da ngaa bañ a dem rek mu ne ko waaw mu ne ko demal doo dem kenn doon affecté sama papa nee na bi ñu génne mu ne man suñ bi jaaxal na ma de man télégramme ma ñaman naa dem tey muy lu urgent ma ñëw ci sëñ bi joxuma téere joxuma ñaan joxuma dara ma demal rek duñ la affecté demal rek doo dem te man naa ngi nii télégramme nañu alaaj sa nag demal rek sëñ bi moom lu mu la wax dañ teg sa bët alaaj si am nee na yu ko faale mbu moom bi mu demee yàlla laa dogal daa àgg tuuti jot benn télégramme bi xamal ko ne ko mën ngaa toog léegi lañ la bëggoon affecté jënd nañ ko wal xaq aqulu laaj jox ci de mu ngi ci dëgg moo ma ko nett gi kon fi laat def na loolu ak ku ñu wax yu ko faali mbuub nekkoon li ñu neew doon liggéey ci wàllu saxaar ñaareel bi moom ñu ñuy kër gi xam nañ ko ñu ñuy kër gi xam nañ ko muy ku ñaan wax sëriñ Ibra Sourang njaay la wala mbokk la ci suñ seexoonaa ak soxna may laat sëñ daal dafa mos a wax ne ko loo bëgg mu ne ko doon préfet sëñ daal dafa préfet ba faw fonction préfet boobu moom la yor ba ni mu wàcc liggéey kon mën nañoo yem tey ñaar yi muy lu wér luñ mën a duut baaraam sëriñ ak daxar def ko te lu ci ne daa wax kàddu rek suñ borom dogal loolu fii dana ko doo dem demul fii dana ko loo bëgg mu ne ko préfet ba faaw mu yor fonction boobu ba ni mu wàccee liggéey yàlla leen yàlla boole dolli yërmande dolli leen lenn ci ay xarbaaxam wala lenn ci ay jëflanteem wala lenn ci am njàngaleem wala lenn ci ay ekamaam tey nag dañuy ñëw ak yéen ci loo xam ne nii ñaari mbir la yoo xam ne nii sunu mag di Serigne Bassirou Touré di doom ci Serigne Abdoul Karim Touré moo nu ko nettali kon loolu la ñuy ñëw ak yéen tey ak benn xikam yoo xam ni Serigne Sidi moo ñu ko waxoon moom fi laat yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko Serigne Bassirou Touré mii nag ma wax ne moo ma nettali lii ma di ko nettali doom la ci Serigne Abdoul Karim Touré mi ñu xam Serigne Abdoul Karim Touré mi ñu xam bokkoon ci seexi Serigne Touba yi bokkoon ci taalibe Serigne Touba yi yu mag yi jeexoon tàkk ci Serigne Touba jëloon léppam jébbal ko Serigne Touba bàyyi ay mbokkam bàyyi léppam topp Serigne Touba ba Serigne Touba defal ko lii mu ko defal doom ji wax Serigne Bassirou Touré daana jot li Serigne Moustapha Bassirou moo ma nettali lii may wax ñaar la nag bu njëkk bi nee na Serigne Moustapha Bassirou yàlla yokk ay leeram ak moom Serigne Bassirou Touré sëñ Moustapha Bassirou leen ma sa yónni njaareem ca gouverneur booba yàgg na sëñ bi la nekkagul xalifa nee na bañ àggee ci bureau gouverneur secrétaire gouverneur nee na moom lañ doon waxtaanoon parce que avant ñuy àgg ci gouverneur dañoo jaar ci secrétaire bi
secrétaire war leen a yëgul diggante boobu ñuy toog secrétaire bi nag di wax ak ñoom ku góor la woon ab xaadir la woon nee na ci biir waxtaan wa mu ne leen Sëriñ Tuubaa da am doom ji ñuy wax Abdul Ahad ñu ne ko waaw mu ne moom de léegi mu toog ci jotaayu Sëriñ Tuubaa léegi mu toog de ci jotaayu Sëriñ Tuubaa bi moom de ñu ngi mel ne actuellement nii fi ñu toll nii ñu ngi signé ay contrat ngir lu mu war a jëfal Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy signé di teg ndax daa mel ne ko teg tànkam ci benn kàmb ci benn kàmb ma ngay signé nag li muy war a signé nga xam ne moom la war a jëfal Sëriñ Tuubaa wallahi fal xaq wal xaq aqulu Sëriñ Basiru Ture moo ko nekk de nee na bu leen secrétaire bu waxee loolu bañ ñibbisee ñetti weer lañ ci teg Sëriñ Abdul Ahad doon xalifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Basiru Ture moo ma nekk loolu mooy benn bi ñaareel bi nee na en 1976 bi Sëriñ Abdul Karim Ture waajuram wàcceeb liggéey nee na belal moom moo demoon di ko wax fi Abdul Ahad belal nee na ba mu àggee daa fekk ñu ne ko fi Abdul Ahad dafa fatu waaye bi muy fatu nee woon na ku fi ñëw di ma seet damaa fatu maanaam du man bu mu agsi ci man lu dul nag ku sant Ture ku fi ñëw ku sant Ture na ngeen ko bàyyi mu agsi nee na ba mu agsee laajte sëriñ bi ñu ne ko sëriñ bi daa fatu waaye noo sant mu ne Ture laa sant di ne sëñ bi di demoon na ku sant Ture bu agsee di ko seet bu ñëwee di ko seet nañ ko bàyyi mu agsi ci moom ñu yóbbu ko ba ca Sëriñ Abdul Ahad nee na daa fekk Sëriñ Abdul Ahad toog teg ay càngaay ak yi ñuy waajal ku fi jóge nee na yooyu la fekk Sëriñ Abdul Ahad tiim ko ni fekk ko nee na ba mu agsee laataa mu koy wax dara mu ne ko sunu bàyyi bu baax ba daa noppalu lii Sëriñ Basiru Ture moom fi Abdou Karim Ture yàlla na yàlla yokk ay leeram moo ma ko nettali nga xam ne nee na bi agsee rek dalal dañ ne ko sëñ bi dafa fatu waaye noo sant mu ne Ture mu ne sëñ bi kat nee woon na ko sant Ture bu agsee bu fi ñëwee nañ ko bàyyi mu agsi nee na bi agsee si fi Iblaam nekk daa fekk mu teg càngaay ak yi ñuy waajalee ku fi jóge nee na waxu ko dara avant mu koy wax dara di ko wax fi Abdou Karim Ture nangam ak nangam moom moo ne ko sunu bàyyi ba baax bi dafay jóge daal di yëkkati yooyu jox ko Sëriñ Basiru Ture nag fii la yam ak man am na nag ku ñuy wax Sëriñ Jiile Ture di doom ci Sëriñ Moodu Ture yàlla na yàlla yokk ay leeram mu Sëriñ Abdou Karim Ture yàlla na yàlla yokk seen leer Sëriñ Jiile Ture moo ma nettali ne moom itam Sëriñ Basiru Ture mi may wax nettali na ko lii waaye ba noppi nag tegal ko ca ne lii may bëgg a wax man nag Sëriñ Basiru Ture nettali ma ko waaye Sëriñ Jiile moo ma ko nettali nee na tegal ko ca ne ko Sëriñ Abdul Ahad daa wax Sëriñ Bas Ture ne ko bu ngeen demee na ngeen koy yëgal waa dëkk bi yëpp te man maay ñëw taxawul ko sama bopp Sëriñ Jiile Ture nee na loolu Sëriñ Bas yokkal na ko ci nee na Sëriñ Abdul Ahad moo ñëw taxawu Sëriñ Abdul Karim Ture nee na booba sax ñu ngi koy taxawu mu ngi ci fisal mel ne luy taw kon ñaari yii lañ doon nettali mu jóge ci Sëriñ Basiru Ture lu ci ne nag du lu yéeme lu ci ne di lu xotti baax duñ ci commentaire nag ba ca toppaat nag mooy xikma bi may bëgg a wax Sëriñ Siidi yàlla na ko yàlla yàggal te wér am bis ma di ko siyaare ñuy waxtaan ba mu am lu ma laaj ma ne ko sama bàyyi nee woon na ma mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma Sëriñ Abdul Ahad de mas na ay wax ak moom mu ne ma saa yooyu wax ak gone bam ne la saa bàyyi nee na bàyyi la nga doon def te may ko nopp te xam ne waxatul waxi gone waxi mag lay wax nee na Sëriñ Abdul Ahad ma ko waxoon loolu saa yooyu wax ak gone bam ne saa bàyyi nee na bàyyi la nga doon def may ko nopp te xam ne waxatul waxi gone waxi mag lay wax kon fii doy naa yem ci yii ma doon wax te jëlee ko ci Sëriñ Basiru Ture ak xikma bi nga xam ne ci Sëriñ Abdul Ahad la jóge wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu